Darul nuyo ndax limay wax darul nuyo Ousmane Sonko niko top ñep ci baakoyul la ay cadavre la ay nit ñu dé ñak espoir ñoko top ni défé ni bu ñëwé suba seen affaire bu baax non la Ousmane Sonko mo yaal ko mo erreur la na Ousmane Sonko wala du bokk election wala dang koy jité tejj erreur bu gëna ngand ci aduna la ndax Ousmane Sonko liko top ci ay cadavre pour and ak mom kenn xamul nu toll sama cadavre nak déwaat du dara ci mom quoi parce que déna ba paré ci mila ñoy xaar projet ba xam dina xam